juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te nam ko jukki ñiy layal Ousmane Sonko nag tey rek doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi di yëy yàbbi ci procès bi fi doxoon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ñoom nag ñaaw lañ bu baax a baax boobule mbir ni mu demee. Abdi Naar Ndiaye kenn la ci ñiy layal Ousmane Sonko di ngeen ko dégg ci biir xibaar. jawriñ ji ñu dénk wàllum tàggat yaram Yankhoba Diattara nag fas yéene tekki ndombal tànkam mu ngi ko xamle ginnaaw bi nga xamante ni seeti na leaderam di Idrissa Seck ginnaaw bi mu ko follee ci deuxième vice-président bu parti Rewmi. niki tey yemoo ko juróom benn fan ci weerum avril lañu daal di door bindute ci liste électorale yi loolu nag dinañ ko amal ci diiru benn weer Ibrahima Mansali dina ci indi ay yaatal ci biir xibaar yi. wàllum tàggat yaram classement FIFA Sénégal nag daal dina gagné benn place rek ci classement mondial bi waaye wéy di nekk ci ñaareelu place bi ci zone Afrique mbokk yi lii lépp ab tënk la boo leen taxee tuuti ñu faram fàcc. bisimila ci xibaar yi ñu leen ko doon junjee ca bopp ba rek lañ koy dooree ñiy layal Ousmane Sonko nag génn doon jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi ñoom nag ñaaw nañ bu baax a baax ni procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko demee ak seen ay naataango ya nga xamante fare ci pôle avocat yu Ousmane Sonko ñàkk teew bi ñu ñàkk teew ci boobule procès. maître Abdi Naar Ndiaye la ñuy déglu ci micro Ibrahima Mansali ak Aline Badara Ndiaye. lu jiitu bisub biñ ko doon àtte lan moo xew. ci bis bi lan moo xew ak ginnaaw bis boobu lan moo xew kenn ku ne gis na loo xam ni du aada ci réew mi ci wàllu taarixu maanaam tribunal layoo kii di Ousmane Sonko dara tënku ko ci wàllu yoon ngir mu dem répondre fële ci tribunal bu Dakar waaye gis nañ ni état du Sénégal jël na ay dispositions yu bari ba tere ko faf mu génn këram moom ak njabootam waaye yëmul rek ci tere ko moom mu bañ a génn këram moom ak njabootam waaye kenn ci Sénégalais yi amul sañ-sañ ci jamono jooju dem seeti ko ci këram loolu nag muy une première ci réewum Sénégal ci wàllu layoo woo xam ni amul benn décision de justice boo xam ne nii maanaam permettre na lu ni mel. wàllu diffamation dafa nekk une procédure spéciale boo xam ne nii bokkul ak li yeneen maanaam forme délit yi ñu gis ni le parquet taxawaay bi mu ci am dafa fab bi bépp yoon te loolu xëy na bu yàlla dogaloon bis bi ñu koy àttee ay avocat mënoon a taxaw lay ñu bari den xam ni procédure boobu maanaam procédure bu nul la booy layoo ci wàllu diffamation daanaka lu ci bari alal sax du la ñor waaye li lay réclamer rek mooy le franc symbolique ñu gis ni ginnaaw décision bi rek ki xam ni moo doon topp kii di wax président Ousmane Sonko dafa def benn message remercier justice bi sant leen gërëm leen daal di dellu këram waaye li nu jaaxal ci mbir mi mooy bi nu xëyee ci suba ga ñoom lañ njëkk a def ñoom ñu xam ne dañu woon seen honneur moo leen ñor dañu daal di dem relever appel contre la décision rendue par le juge le procureur de la République maanaam relever appel loolu lu doy war la ci maanaam njàngatu réew mi ci wàllu justice waaye yëmul sax ci loolu li nu gën a jaaxal mooy décision de justice yi ni rendre néew na ñu mën koo joxe ci lu néew 2 ba 3 weer maanaam mooy xaatim maanaam décision yi waaye 1 semaine après l'audience procès bi gis nañ ni ci sens rek woo nañu xamal nañu décision bi xam ni moom la rendre disponible na loola nag parquet ak maanaam état bi dañu jël ay matuwaay yi ferme pour maanaam def lu ni mel loola nag day yóbbu ci borom xel mu laaj ndax maanaam procès bi jubluwaay bi moo doon laver sa honneur wala est-ce que jubluwaay moo doon fexe ba maanaam kii di Ousmane Sonko dootu mën a présenté wu fii ci élection yi ñu jëm. moom mi fi nekk jëriñ ju ñu dénk wàllum tàggat yaram fasin na tekki ndombal tànkam Yankhoba Diattara mu ngi xam ne li ni mel ginnaaw bi mu seetee leaderam di Idrissa Seck mi ko tekki ndombal tànkam ca parti Rewmi bi nga xamante ne moo fa nekkoon deuxième vice-président Yankhoba Diattara di xam ne amul lenn lu ko metti ci tekki ndombal tànk boobu mu ñu tekki ndombal tànkam ca biir parti Rewmi ñu déglu ay kàddoom. donc tey rek ma ñëwoon ziar si sama wayjur sama papa sama leader sama mentor ñëpp xam ko muy le président Idrissa Seck ci li nga xam ni mooy mën naa ni coow li fi jógoon fan yi donc may wax ne rek
man njaboot laa te njaboot du weesu njaboot donc man doomu président Idrissa Seck la mais également mooy sama kilifa ci politique yàlla dogal na am na xalaat na ni am na benn erreur politique bu ma defoon donc mu jël ci décision daan may jëlee ci place su deuxième vice-président wu parti Rewmi muy loo xam ne dama ko nangu lool ndax man président Idrissa Seck mënu ma def lu ma naqari man lu ma def neex na ma ndax man njaboot laa te njaboot du weesu njaboot man barke laay wut ci moom barke laay taataan te macha allah ba ñu àndee ba léegi également lu ma am ci politique ci moom la jóge donc kon man njaboot googu laa nekkoon démb moom laay ne tey moom laay nekkaat ëllëg dara mënu ko changer ci àdduna incha allah moo tax ma nangu bu baax a baax décision bi nga xam ne jël na ko di renouveler sama toute ma loyauté toute ma fidélité ak sama engagement ci président Idrissa Seck comme na ma ko waxee woon ci këram gi en 2098 bi ma ñëwee ni ko dama la bëgg a jàppale si pour jàpp engagé sa wet ci biir PDS ci politique jàppale la. ay poste président ki vice président vraiment dans le parti ça n'a jamais été une préoccupation pour moi kuñ fi mas a teg rek jàppale naa la ba tax na kon docteur Ndoye mi nga xam ni jël na ko muy tey def ko deuxième vice président muy suñu responsable départemental bu Saint-Louis donc moom dafa ne suñu mag nekk suñu xarit nekk suñu wëlëre je me rappelle en 2005 bi président Idrissa Seck génnee PDS a nekk ci jafe-jafe yi ci la bind lettre président Idrissa Seck ni ko dafa bëgg engagé wu ci wetam na créer mouvement wala parti politique moom pare na ak ay cadres yu bëri yu mu àndaloon pour jàppale ko lettre boobu bi ñëwee président Idrissa Seck lire ko ba pare man la ko jox daan ne ma wool docteur Ndoye Saint-Louis la dëkk nga waxtaan ak moom ma woo docteur Ndoye waxtaan ak moom ni ko président Idrissa moo ñu boole boobu ba léegi man ak docteur Ndoye ñoo nekk lu ne jaar nañ ci pour defar parti bi pour taxawal ko. beneen bi ci des par rapport ak loolu man ni président Idrissa Seck donc depuis bërki démb quand même ma ne ko li nga xam ne nag mooy logique te mooy cohérence fekkente ni jëlee nga ma ci poste deuxième vice président au parti bi li logique mooy nga proposer président de la république keneen pour mu remplacer ma ci biir gouvernement bi donc ma démissionné ci poste bi jox ko delloo ko. bindu teg liste électorale yi nag ubbi na niki tey juróom-benn fan ci weerum avril dina wéy ba juróom-benn fan ci weerum mai mu nekk ci diiru weer bu mu war a am lool nag mu ngi ñeel wàllum révision exceptionnelle jëm si jongante njiitu réew mi ñu war a amal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 Ibrahima Mansali moo ñu gën a indi ay yaatal ci boobile mbir ñu seetaan. révision exceptionnelle liste électorale yi ci lu ñeel élection présidentielle yu 25 février 2024 fii ci Sénégal daañu ko door niki tey alxames juróom benn fan ci weeru avril bi jàpp samedi juróom benn fan ci weeru mai 2023 ci Sénégal gi yëpp ak bitim réew mu mel ni benn weeru dong lañ daal di am ngir mën a amal boobule liggéey mu daal di nekk nouvelle bu ne ci primo votant yi ak citoyens yi nga xamante ne dañu daal di remplir conditions yi ngir mën a bindu ci liste électorale yi. bu ñu sukkandikoo ci article L37 di xam leen ni kat saa yu élection générale yi jotee daañu am ay révision exceptionnelle ci liste électorale yi ci benn décret. commission administrative yi war a amal yooyu lay liggéey mën nañ jàpp ni kat préfet yi sous-préfet yi chef représentation diplomatique ak consulaire yi ñoo war a chargé amal boobu les révisions exceptionnelles. ginnaaw bu ñu amalee yooyu lay liggéey ba noppi liste yooyu lay sax daañu ko déposé ci autorité administrative diplomatique ou consulaire wala ci secrétariat ci mairie yi wala ci conseil départementaux yi au plus tard mercredi 31 mai ci atum 2023 li ko dalee 1er juin jàpp 15 juin 2023 képp koo xamante ne daañu sauté sa tour wala sa carte électeur am na problème am nga ci lu toll ñetti fan ngir mën a amal ay réclamation mun nga saisir sax Sénat ngir nga mën a dem bindu ji ci liste électorale yooyu. ci boobule mbir la ñuy desandi ba léegi ndaxte ubbite ga bindu ñeel wàllum liste électorale yi yemul rek ci réew bu Sénégal yaatal nañ ko ba Sénégalais yi nekk ci bitim réew mën a bindu ca réew ya ñu nekk. waa Europe du Nord moom rawatina diwaanu Grèce ak Suisse di ñaawlu bu baax a baax li ñu ne bokkuñu ci loolu les révisions exceptionnelles Amadou Bokar Diallo di coordonnateur adjoint Maggi Pastef Suisse nekk chargé des finances moom la ñuy teewlu ci suñu jokkoom ak moom. en tout cas ñun Suisse démb njàqara moo ñu dab ci li nga xam ne moom la ñuy wax révision exceptionnelle des listes électorales mën a permettre ay doomu Sénégal fu ñu nekk ci àdduna ñu mën a bindu suñu amee at bi wala suñu buggee bindu wala bu ñu waree changer adresse électorale pour mën a wote ci bés ba février 2024 waaye ñun démb dañu jot bataaxal bu jóge ci autorité yi ginnaaw bi ñu leen wooyee doon laaj chronogramme commission itinérante boobu fii ci biir Suisse pour bureau yi nga xam ne ni doomu Sénégal dañ fiy wote muy Genève Vaud Neuchâtel
Berne, Zurich et Bâle mu xamal ma ne ma Amadou ñun de jotuñu benn xibaar jotuñu benn instruction bu jóge Sénégal bu ñu wan ne wala wax ne ñu waajal lii pour organiser ko donc jàpp nañ ne commission bi du fi ñëw lu ko waral mooy mu ne moom xamul def mu yónnee ma décret bi parce que moom information yi mu am venant ci autorité ministère des affaires étrangères bu Sénégal mooy ñoom ils ne comprennent rien et sur la liste qu'on nous a donnée liste boobu dafa am ay réew yuñ ci beddi yu mel ni Suisse ak Norvège ak réew yi nekk ci Europe du Nord ak yooyu noonu ak même Afrique waaye te boo demee ci site direction générale chargée des élections da nga fay fekk liste réew yi yëpp waaye décret bi président de la république signé moom ak premier ministre ñu toftal ci réew yooyu noonu dafa am ay réew ci àdduna dañ leen beddi kon doomu Sénégal ya fa nekk duñ mën a bindu ñun Suisse ñuy ñaan autorité sénégalaise bi bu nekkee ne li njuumte la mu corriger ko nu mu gën a gaawee pour permettre doomu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi fi bëgg a bindu pour ñu enrôler wu bu nekkee nag ne du teef dañ ko def pour indi ay jeexi jaaxa ci maanaam jongante yii ñu dem na sénégalais xam ne c'est pas normal c'est un scandale. wàllum xibaar bu léegi marché syndicat bu Kaolack nag daal di lakk niki tey ci fajar gi bi ay 4 heures du matin jotee la amal lu ni mel lu toll ci fanweeri kanting nag la lakk gi yóbbaale naka noonu ab camion malien bu yeboon ay marchandises ñu xayma ko lu ci toll ci juróom-ñett fukki millions ci suñu koppar ak fukk ak juróom-ñeenti xar la lakk googu yóbbaale. ñi nga xamante ne nag ñoo ñàkk seen ay bagage ci boobu la lakk di xam ne ay millions yu bëri la ñu ñàkk naka noonu ñu ngi woo état bu Sénégal ngir mu jàppale leen bu baax a baax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne nag moom lañ fa jëlee ab coup circuit électrique moo waral bi la lakk dinañ si dikkaat ni mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. leneen ci ay xibaar ca université Alioune Diop bu Bambey nag wàllum fraude dañ fa nemmeeku ca examen ya daan am ca licence en science gestion yi ñu doon amal juróom-ñeenti fan ci weeru mars bi ñu génn loolu la tax responsable corps professoral bi rek daal di rek annulé lu toll ci fukki examen ya fa waroon am ginnaaw ba nga xamante ne ni ay fuite la ñu nemmeeku ca examen ya doon am wàllum licence science de gestion ca UFR économie management et ingénierie juridique bu ñu sukkandikoo ca responsable UFR SAES ya fare ca université Alioune Diop bu Bambey nag ki ñu jàpp ne rek moo def li ñu mel ak ñi nga xamante ni ñoo ko si doon jàppale di ay ndongo ñoom ñëpp déglu nañ leen ab plainte nag la ñu daal di déposer rek sa table procureur ngir ay leeral ci boobule mbir daal di rek ñeel benn agent permanent ba nekk ca boobule université waa SAES nag bu université Alioune Diop de Bambey daal di rek ñaan ngir ñu suspendre ki nga xamante ni moo di boobule agent ñuy tuumaal ci boobule mbir te yóbbu ko rek ca conseil de discipline bi naka noonu ndongo ya ko doon jàppale ci boobule mbir ci seen njeexitalu communiqué rek ñu ngi lancé ab appel ñeel personnel ya fare ca boobule daara ngir rek ñu def seen kéemtalaay kàttan ngir sàmm xarkanamu boobule daara ju kawe di université Alioune Diop bu Bambey dak rek te di ñaawlu doxalinu yenn autorité ya nekk ca boobule daara ju. leneen ci ay xibaar njiitu réew mi Macky Sall doon amal niki démb conseil des ministres ca njëlbeen rek moom rafetlu na bu baax a baax li nga xamante ni moo di feetu indépendance bi ni mu amee 4 avril bi weesu Sénégal doon màggal boppam ginnaaw juróom-benn fukki at ak ñett yi mu moomee boppam moom nag ba léegi njiitu réew mi Macky Sall daal dina sargal bu baax a baax force de défense et de sécurité yi di tatagal bu baax a baax armée bu Sénégal naka noonu wàllum napp ak wér-gu-yaram dikkaat na ci bu baax a baax moo ñu jàngatal bi lay communiqué. conseil des ministres ñu daal di ko amal démb àllarba juróomi fan ci weeru avril atum 2023 fële ca palais de la république ki ko daal di jiite woon moo di njiital réew mi Macky Sall. conseil des ministres boobu sax ñu daal di ko amal ci contexte bi nga xamante ni ne ñoo ngi daal di fêter lii di suñu indépendance. ci ndorteeli kàddoom njiital réew mi Macky Sall daal di féliciter gouvernement mu mën cee ràññee ki nga xamante ni moo di jawriñ ji yor lépp lu jëm ci forces armées ak jawriñ ji yor ndaw ñile ba ci commandant de la brigade de gendarmerie nationale ak ñi nga xamante ni ñoo di way takk der yile ci seen réussite jëm ci manifestation yi ñu organisé woon ngir daal di célébrer li nga xamante ni moo di fête de l'indépendance. njiital réew mi Macky Sall daal di biralaat engagement ma ngir ab renforcement jëm ci sécurité ci territoire national mais aussi daal di yokk li nga xamante ni moo di ay jumtukaay ngir daal di yombal ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi seen mission yi ñu daal di amal ci biir réew mi ak ci bitim réew. lii di wàllum napp bi tamit daal di nañ ko waxtaanee foofule ca conseil des ministres surtout ci contexte bi nga xamante ni ne dañuy nemmeeku ay jaamarloo yu dox ci diggante nappkat yi le
yi ci mujjee di nekk ay jaamarloo bu doxoon ci diggante nappkat yi fekk baax foofu ca Kayar ak yu fekk baax ca Mboro loolu sax waraloon bañ daal di ci nemmeeku ay matériel yu bëri yu ci yàqu ak kenn nit ku ci daal di ñàkk bakkanam njiital réew mi Macky Sall daal di laaj kii di njiitu jawrinam di Amadou Ba ngir mu daal di veiller ci li nga xamante ni moo di accélération jëm ci exécution programme jëm ci coppite wu pêche artisanale bile moom sax mu daal di ko fàttali ab nécessité jëm ci li nga xamante ni ne moo di intensification jëm ci aménagement air ak débarquement bu ci li nga xamante ni ne moo di transformation jëm ci produit yooyu nga xam ne dañ koy daal di napp ak lii di promotion ak renouvellement progressif du parc des pirogues di maanaam ay coppite ci pirogue yooyu le ngir daal di indi ay gaal yu yees yi nga xamante ni ne ay fibre en berre la ñuy àndal mais aussi ñu daal di renforcer li nga xamante ni ne moo di programme jëm ci dotation pêcheur en fil et en moteur hors-borne subventionné di maanaam ab li nga xamante ni ne moo di yembalal ñi di nappkat yi ay filet ak ay moteur yi nga xamante ne dañ koy daal di subventionné lu jëm ci wàllum wér-gu-yaram tamit waxtaane woon nañ ko foofu njiital réew mi daal di fàttale urgence jëm ci li nga xamante ni ne moo di finalisation jëm ci évolution ci réforme yi nga xamante ni maanaam ay coppite hospitalière yi ñu amaloon ci atum 1998 waaye tamit ay réglementation jëm ci li nga xamante ni moo di njëgu consultation yi analyse médicale yi ci structure publique yi ak li nga xamante ni moo di privé de santé yi nekk ci biir réew mi la njiital réew mi jeexalee ay kàddoom ci li nga xamante ni ne moom la jàpp moo di ab poursuivre jëm ci li nga xam ne moo di modernisation moo di ab coppite jëm ci service d'accueil d'urgence yi am ci hôpital yi bu ci li nga xamante ni ne moo di certificat yi nga xam ne dañ koy daal di jébbal yooyu la école te ñuy daal di yëngu ci formation santé ci public bi ak ci waaru tàggat yaram FIFA nag daal di amal niki tey ci alxames ji beneen ba classement bu bees réew bu Sénégal nag daal di gañewaat benn place au niveau mondial loolu la tax mu ñëwaat ci fukkeel ak juróom-ñettu place bi ginnaaw bi nga xamante ni ñàkkoon na ko ci njeexintalu coupe du monde bi nga xamante ni dañ ko éliminé woon ca huitième de finale yi daan gi mu daan réew Mozambique ci ñaari jongante yi doon amal ñeel wàllum élimination CAN Côte d'Ivoire 2023 nag moo tax mu delluwaat ci bile place réew bu Sénégal wéy des ci ñaareelu place bi ci zone Afrique ci ginnaaw Maroc mi nga xamante ni moo nekk ci fukkeel ak benneelu place bi réew bu Tunisie moo complété podium zone Afrique bi nekk naka noonu ci ñaar fukk ak juróom-ñetteelu place bi ci àdduna bi Argentine bi gagné coupe du monde bi la weesu moo nekk ca bopp classement bi ci kanamu équipe bu France ak équipe bu Brésil bi nekk ci ñetteelu place. mbokk yi foofu la ñuy jaar